asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi fas yéene ñëw ak yéen ci xew-xew bu mag bu ñu dëkkmal muy am Darou Mouhty ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre di fukki fan ak juróom ci weeru gàmm. jumaa ji ngeen gis nii di jumaay Darou Mouhty Cheikh Mouhamed Awa Balla moo ko tabax tegoon xeer wi benn fan ci weeru mai 1966. bi dëkk bi demee ba nga xamante ni xajatuñ ci jumaa ji ñetteelu xalifa borom Darou Mouhty di Serigne Cheikh Khady moo yokku jumaa ji ki nga xamante ni bii mooy juróomeelu xalifa borom Darou Mouhty di Serigne Bassirou Anta Niang ginnaaw ba mu ci jotee ndigal ci Serigne Mountakha Mbacké mu ñaanal ko ci mu fas yéene yeesal taaralaat jumaa ji liggéey boobu nag mu jàpp ko ajjuma ji di ñëw di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre di fukki fan ak juróom ci weeru gàmmu di bis bi nga xamante ni ci la borom Darou Mouhty feeñoo ñu di ko yëgal nag bokki jullit yi bokki taalibe yi te di ci woo ñëpp. kon xew-xew baa ngi noonu muy ni ngeen ko gisee coppat goo xamante ni Serigne Bassirou Anta Niang fas na ko yéene ànd ak njabootu borom Darou Mouhty gépp ngir gën a taaralaat néegub yàlla bii di jumaay Darou Mouhty. kon ajjuma ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre di fukki fan ak juróom ci gàmmu di bis bi borom Darou Mouhty feeñoon te Serigne Bassirou Anta Niang di ko màggal at mu jot bis boobu di ajjuma ci la ñuy teg xeer wi ci bu fukki waxtu ak benn jotee ci suba di 11h kon ñi ngi ciy woo ñëpp te di leen xaar ci pàkk bu tedd bii di Darou Mouhty.